Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacké ci Grand Thiès. nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. amma ba'da ibadallah اتقوا الله تعالى وقوموا بما أوجب عليكم من آداء الأمانات في الأمور كلها. قوموا بذلك مخلصين لله متبعين لأمره. قال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله ورسوله وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. عباد الله، إن حماية الله لهذه الأمانة أن حرم على عباده كل ما يكون سببا لضيائها ونقصانها، فحرم الرشوة، ولقد لعن الرسول صلى الله عليه وسلم بقوله لعن الله الراشي والمرتشي. عباد الله، إن لعنة الله ورسوله لا تكون إلا على أمر عظيم ومنكر كبير، وإن الرشوة لمن أكبر الفساد في الأرض، لأن بها تغيير حكم الله وتضييع حقوقه وإثبات ما هو باطل ونفي ما هو الحق. اللهم نجنا من الرشوة ومسبباتها. الحمد لله رب العالمين، أحمده سبحانه وأشكره، والصلاة والسلام على المنقذ الكبير سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الرشوة تكون في الحكم وفي تنفيذه، وتكون أيضا في الوظائف والمسابقات، فيقدم من لا يستحقه فيولى الوظيفة من لا يحقها. وقد قال صلى الله عليه وسلم: من استعمل رجلا من عصابة أي طائفة وفيهم من هو أرضى لله منه فقد خان الله ورسوله والمؤمنين. رواه حاكم. وإن الرشوة عباد الله تكون في تنفيذ المشاريع. ينزل مشروع عمل في المنافسة فيبذل أحد المتقدمين الرشوة فيرث المشروع عليه، مع أن غيره أنصح قصدا وأتقن عملا، ولكن الرشوة عملت عملها. وقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من استعملناه على عمل فرزقناه رزقا فما أخذ بعد ذلك فهو غلول. رواه أبو داود. أيها الناس، لقد سمعتم عقوبة الراشي والمرتصي في الآخرة، وهي اللعن وطرد عن رحمة الله. ألا يكون في ذلك راضع عنها لكل مؤمن يخشى الله ويخاف عقابه، ولكل مخلص يحافظ على دينه ومجتمعه. وحافظوا عباد الله على دينكم وأماناتكم، وكونوا عباد الله مخلصين في كل زمان ومكان. وفي الختام أوصيكم ونفسي بما أمر الأطباء لأجل الوقاية من هذا الفيروس بلبس الكمامات وغسل الأيدي والتباعد في الجلسات وترك المصافحات مع دعوات متكررة. kon mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ni moom rek moo yooyoo sant, tey sàkku ndimbal ci moom te di ko jéggulu, di muslu ci borom bi ci sunu ayu bakkan ak bépp jëf bu bon ñu koy muslu suñu borom, di seede ne Seydina Muhammad jaamu yàlla te ab yonantam la sallallahu alayhi wa sallam. yéen jaamu yàlla yi, nañu ragal yàlla te taxaw bu baax ci li yàlla waral ci ñun ci jooxe ay kóolute. mbokk yi, na ñuy jooxe kóolute, ndax kóolute suñ borom daf koy laaj ci mbir yépp. dañu taxaw ca sellal taxawaay ba ngir yàlla, waaye topp ca ndigalal suñ borom tabaraka wa taala. ndax suñ borom day nee na yéen ñi nga xam ni yéene jullit yi gëm, bu leen war yàlla wala ngeen di war yonant bi, mooy wax ak moom wala yàlla sant leen loo xam ne du ngeen ko def, waaye ngeen di war tam seen dénkaane yi wala kóolute yi ñu am ci yéen, te xam ngeen ba ngeen koy def lu leen leer ni yéen a ngi war. na ngeen xam ni seen njaboot gi ma leen dénk ñooy sabab daanaka ngeen di war yenn saa yi, wala alali àdduna yi. na ngeen xam ni fitna la, moo tax moo leen di yóbbe ci ngeen di war, waaye na ngeen xam ni yàlla day moo yor tuyaaba ju rëy ji su fekkee bàyyi ngeen war ba dellu ci moom. kon jaamu yàlla yi, nañu xam ni kiiraange yàlla gu mu aar kóllëre ak kóolute
moo tax mu araamal ci jaamam ñi lépp loo xam ne day waral sànq kóllëre googu wala sànq kóolite googu wala mu wàññi ko moo tax mu araamal ger suñu borom da ko araamal jaamu yàlla yi te bari na lool ci suñu jamono ji ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb ci làmmiñu boroomam tabaraka wa taala ne yàlla rëbb na kiy ger ak kamuy ger ñu koy kii ger ak kay gere yépp yàlla rëbb na leen kon mbokk yi nañ xam ne rëbbum yàlla ak yonentam du nekk mukk ci lu dul mbir mu màgg du nekk mukk ci lu dul mbon gu rëy moo tax ger day bokk na ci bàkkaar yi gën a mag te bokk na ci yàq gu mag gi nga xam ne mooy am ci suuf si bokk na ci tam soppi ni yàlla tërale ndax yàlla danaan ki man lii jox leen ko lii ki toll fii ne jël lii waaye yow ki toll fii ñëw di ko laaj nga gis keneen ku fa tolluwul ñëw jox la dara nga jox ko moo tax gars yi dañ koy tuddee nuyoom nangam waaye buñ nangu mukk ku ko tuddee am nuyóob murit mooy lan mooy saraxe te loxo càmmoñ ba du xam loxo ndeyjoor ba la muy joxe mooy ki ngay dimbali nga di ko jox te yàlla dong tax waaye ki nga ñëw di bëgg dara ci moom tax nga rocc nuyuwaale ko dara rocc sa loxo wala jox ko enveloppe ni ko sëñ bi xoolal enveloppe bi mu xool ko lu bari na ca ngir atte bi mu gañe ko wala ngir projet mu gañe ko wala place bi mu jël ko kooku nañ xam ne nuyub seytaane la kooku nañ xam ni loolu day dugal nit sawara te ger la te loolu dafa xaram yow mi koy jël xaram na ci moom mi koy joxe tam xaram na ci moom loolu tam nañ xam ni buñ ko saxalee indi neen la ak dàq li nga xam ne moo di dëgg ci société bi kon ku xam ni saxal nga ger rek yaa ngi indi neen dàq li nga xam ni moo di dëgg ci société bi kon jaamu yàlla yi nañ xam ni ger day am ci àtte yi ak nañ koy doxalee yaa gis ko amul dëgg ñu jox ko dëgg ngir ne dafa joxe dafa neexale gis ko am dëgg ñu xañ ko dëggam ngir dafa ñàkk a neexale wala amul lu mu neexale kon loolu war nañ koy xoolaat bu baax a baax waaye dina nekk ci métier yi ba ci sax concours yi ñuy def métier yi da nga gis métier moo xam ne wala concours bu ñuy def boo xam ne ka ko war a gañe taxaw na man koo gañe lool bind lu baax wala def lu baax wala wane projet bu baax war a gañe lii waaye nit jaar ca suuf yónnee ab enveloppe wala mu yónnee dara ba ñu jël loola jox ko keneen koo xam ne yeyowu ko kooku nag bu fa nekkee di liggéey na mu waroon a liggéey mënu ko su ko defee lépp di yàqu lépp day delluwaat ci société bi lépp daal di yàqu kon nañ xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne liggéey loo nga góor nit jële ko ci mbooloo mi jox ko ab liggéey boo xam ne ca biir mbooloo ma am na koo xam ne moo ko gën a man na nga xam ne nga xañ ko kooka ngir kii dalaa neexal wala daa am lu mu la defal wala dalaa jege ci mbokk wala dara ba tax nga jox ko place ba te jongante la woon ñëpp waroon ko bokk na nga xam ne yonent bi nee na war nga yàlla war nga yonent bi war nga jullit yi te mbokk yi ku war yàlla war yonent bi war jullit yi foo jëm boo ëllëgee xaakim moo solo xadis boobu dañ xam ni kon ger jaamu yàlla yi day nekk tam ci doxal projet yi da ngay gis ni projet day ñëw ñu war koo joxe ñu ne dañ def appel d'offre ku nekk indi sa mbir ni nii laa koy defee lii laa ciy laaj waaye am na koo xamante ni bu ñëwee moom day am nu muy def ak ka jiite mbir ma rek wala ka koy joxe am nu mu def ak moom ñu jox ko projet ba ci fekk ne am na ku ko gën a mën fuuf gën ko ëpp ay matériel fuuf gën ko mën a liggéey fopp waaye ñu xañ ko kee jox ko kooka ngir ne dafa am fu mu jaar ak waaja am lu mu ko neexal loolu dafa xaram mbokk yi te loolu day yàq ab société day yàq ay jullit day yàq ay diggante nañu xam ne itam képp koo xam ne liggéeyloo nañ la ci barab di la signaloo ay këyit wala lu mu mën a doon na nga xam ne déglu li yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni nee na képp koo xam ne liggéeyloo nañ ko ab liggéey di ko ca fay weer mu jël ca liggéey ba leneen lu bokkul ak lañ koy fay na xam ni lekk na lu xaram xaakim moo solo Abu Daawuda moo solo xadis boobu kon gis nga ñi naan koy jox liggéey danaan ndax am na muccaat mbokk yi fot rek kuy muccaat fot dina la yomb lool ndax da nga wan na yax woo xam ne doo xamul foo koy génnee te koy jox place léegi danaa la ndax am na muccaat su amul muccaat du dem day préféré dem fa am muccaat te muccaat moo gis baaxul la liggéey bi dañ la koy jox nii ngay defee weer wu dee lii lañ lay fay ku ñëw war laa neexal dara wala keneen ku ñëw jox la leneen lu bokkul ci liggéey bi dafa xaram boo ko lekkee dafa xaram te xulul la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ko tudde woon yéen nit ñi da ngeen xam ne dégg nañ ne li mbugal gi yàlla teg ci ki nga xam ne day ger ak ka koy ger ci àllaaxira mooy rëbbum yàlla ci moom ak dàq ko ci yërmande yàlla ku yàlla rëbb nag dàq la ci yërmandeem xawma foo jëm mbokk yi kon nag ñu xam ne lii doy na sëkk ab jàjju jullit bu nekk war a jàjju war a ragalaat yàlla bu baax a baax ragal mbugalam ndax alal ji nga xam ni yaa ngi koy geree wala ñu la koy ger wala li ngay lijjanti te tegoo ko ci aw yoon ndax boo ko jëlee di nga ko mën a jariñoo wala déet ndax dund gi dina la fi bàyyi ba nga jariñoo ko wala déet kon loolu yëpp jaam bi daf ko war di xalaat ba li muy am ci alal mu fexe muy lew ni mu koy lijjantee fexe muy lew liggéey ba muy xëy di ko def tam ñu ko cay fay weer maanaam mu koy dundale njabootam mu fexe ba lépp di lew ngir mu bañ a dundale njabootam posan ndax jox sa njaboot lu xaraam mooy dundale leen posan te ku lekk lu xaram na ko Sëriñ Tuubaa waxee def lu bon mu neex la wala mu naqari la ku lekk lu dagan def lu baax mu neex la wala mu naqari la kon nañ xam ne jullit yi dañoo war a sellal seen diine sàmm seen diine sàmm seen société bii waaye itam jaamu yàlla yi nañ wattu suñu diine bu baax
wattu sam kóllëre gi ñuy séqante ci suñu biir bu baax a baax xam ni suñu borom da koy laaj bu ëllëgee ñu nekk jaamu yàlla yoo xam ne dañuy sellal ci bépp jamono ak bépp place. waaye ñu tëje nag mbokk yi di dénk suñu bopp di leen dénk li nga xam te ni moo xew ci jamono ji muy épidémie bi nga xam ni maanaam bu xaw a jaaxal nit ñi la dañ naan sax bu leen jaaxal lool te suñu borom wàcce ko waaye nag suñu borom dañ ñoo digal ñi ñu yàlla booleel te ñu ëpp ñu xam-xam ci mbir mooma lan ñu ca sant ni moo ñuy musal wala mooy tax maanaam feebar bi du egsi du law nañ koy def ndax ndigalal suñu borom lay dëppool ndax suñu borom moo ne bul sóob sa loxo ci lu lay alak tey sóob sa loxo ci lu lay alak nag médecin bi am nga droit tey weeru koor li muy rëy di màgg-màgg su la nee bul woor nga ni nga bañ a woor te buñ la nee te weeru yàlla la ko digal médecin bi di nit kese yenn saa yi sax njullit ga mën naa bañ a demee noonu wala nga gën koo ragal yàlla waaye mu ne la bul woor baaxul ci sa santé nga dem docteur buñ la nee ku la tee woor nga ni médecin bi moo ma ne bul woor waaw médecin boobu nag moo wëlbatikuwaat waxaat la ni deel sol masque mu wëlbatikuwaat ni la deel raxas say loxo mu wëlbatikuwaat ni leen dee leen sori la jataay bi kon defaat ndigal googu na nga ko nangoo defee ca koor ga na nga koo defee nii te xam ne lépp gërëmal suñu borom nga cay am doo ci am loru suñu borom te xam ne su la ko santee nga wëlbatiku def lu la neex ba lor fekk la ca dañ lay wax ni da ngaa xaru ndax boo wooree te médecin bi tere woon la ko ni la mën na la rey nga woor boo ca deewee dañ naa la da ngaa xaru kon lii tamit foofu rek lay taxaw mooy liñ ci médecin yi digal ci sol ay masque nañ ko def bu ñu ko def ngir kenn bu ñu ko def ngir police bu taxaw ci mbedd mi wala kenn ku ñuy joxañ waaye jullit li muy def da ko war a gëm su ko gëmu rek bàyyi ko jullit li muy def da ko war a gëm teg ko fu leer soo ko xasee teg fu leer ba gëm ko nag bu la ko kenn di tax def na la ko yàlla dong tax di def foo nekk ak foo nekkul nga di ko sol di ko takk loolu moo di dëgg waaye itam loxo yi ñu di ko raxas di ko setal te loolu yëpp lislaam a ko njëkk a digle waaye itam jataay yi tamit ñuy fexe di ko yaatal te it di fexe tamit di bañ a saafonte loxo yi ñu téye ko ba jamono soppeeku insha allah rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana ar-rushda wat-tawfiq ya allah wa dammir كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم عباد الله قوموا إلى صلاة يرحمكم الله